ba tax yaanu moom moomaayalun moom di say alal la sunu yëngu ak sunu dal sunu dundu mbaa nu faatu. aleykum wa rahmatullah yéen ñi topp tournée Serigne Cheikhouna Mbathie ku ne xam na ni démb la woon àllarba le 24 décembre ñu ngi ko fanaanee fii ci Touba Wor Kayre fii ci Touba Fall Wor Kayre ginnaaw xel kom boo rombee mbége rek tey jii nag la alxames le 25 décembre Baye Abdou ñu ngi koy jàngee fan cenc côté fan côté kër Ibra Yacine incha allah bawal yéen ñi topp tournée Serigne Cheikhouna Mbathie amul samedi amul dimanche chaque jour ak fam koy jàngee incha allahu rabbi ah kon nag incha allah incha allah
ba tax yaanu moom moomaayalun moom di say alal la sunu yëngu ak sunu dal sunu dund mbaa nu faatu